أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركة الشيخ الخديم خرجت يوم السبت ثامن عشر لخدمة المختار في شهر سفر bokk jullit yi bokk taalibe yi del si nañ ci ndimbalal yàlla tabaraka wa taala fas yéene ànd ak yéen ci waajtaayu màggal ak Tuuba ci sunu fukkeelu waxtaan ak juróom-benn mu tolloog nett rek ci boobu sëriñ bi nekkee Sarsara ba yàlla dogal yu bari am xewee Sarsara lu ci mel ne wirdu murit lu ci mel ne kooku ñu doon wax Ahmadou Fall alxuraan ci ni ko sëriñ bi sole alxuraan ak lu mel ne yëpp ba mu demee jaraar yi ci Ahmadou Buddu doon ko ñaanali ndax cër bi nga xam ne amee woon na ko ak bi sëriñ bi soxlaa téere boobu ñuy wax mawaahibu ladunil xasalaani boobu yi yónni woon ci Ibrahima Joor Amar ba mu ko wëree gisu ko Ahmadou Buddu moo ko mujj jox sartanteeg moom ci kaw mu nuyul ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te bu ko fayee it na ko woon fay ga fa mu nekk ba mu teg ci bëtam loola lépp sëriñ Tuubaa def na ko ba boobu yi fa sëriñ Tuubaa demee it nga xam ne daf ko doon siyaare ji moom Seexul Xadim ca jaraar yi muy Ahmadou Buddu gannaaw ba mu wàcceeb liggéey xew-xew ya fa xew yëpp ñëpp dégg nañ ko wala boog ñi ëpp ci murid yi dégg nañ ko ci histoire muy na barab ba manqué woon ndox ak ni mu ko tumurankee ak na nga xam ne la def ba teen ba nga xam ne gëjoon nañ caa root ci ay at ba teen ba amatul am ndox yàlla dogal mu ñaan ca ñu sotti ca suuf ndox ma daal di tëb loola lépp ma nga xewe woon fa nga xam ne mooy jaraari waaye xam ngeen ne ba yooyu yëpp amee it mu àndaat ak Cheikh Sidiya delsi bi ma ànd ak Cheikh Sidiya it ba delsiwaat fi nga xamante ni si mooy Sarsara noonee tamit lañ fa àndaate dem ci dëkk bu ñuy wax Tintu Moxsin ba ñu demee Tintu Moxsin it gis ngeen la fa xew lépp muy naar boobu di ñuy wax naaj yi foofee it lañ ko yabal mu ñëw pour fexeel ci sëñ bi waaye boobu yi nga xam ne naar bi it yàlla dogal na ca xumaag la ko tubaab bi waxee ne ko dama bëgg nga génneel ma àddina sëñ Tuubaa dik ko lu mat téeméeri junni wax ko ne ko boo ko defee danaa la ko fay naar ba ñàkk am sago ca loola tax mu jël décision ne day ñëw pour jéem a jël bakkanu sëñ bi daal di ñëw foofu fii ci Tintu Moxsin fekkoon Cheikhul Khadim mi ngi àndoon ak ki ñuy wax Cheikh Sidiya Baba doon ab sëriñ bu mag bu nekkoon gànnaar te ñu boole woon ko sëñ bi ci jamono jooju bi yàlla dogalee it ñu ànd ñëw ñoom ñaar ñoo sañ ci kër ga ñoo ko liggéey ba kër ga àgg muy ñu àndoon ak sëñ bi bañ àndee ba liggéey ak sëñ bi ba noppi nag ba liggéey kër ga keroog ba mu koy sañc si la daal di ànd ak Cheikh Sidiya daal di ñëw sañc kër gi ba ñu sañcee kër gi ba kër ga noppi nag mu nekkoon kër gu mag ak kër gu ndaw waaye kër googee nga xam ne moo doon kër gu ndaw ga nag foofee la ko naj ji fekk naj ji mi ngi jóge woon fa ñuy wax xumaag signante contrat tubaab boobu yi ko war a fay téeméeri junni ngir mu ñëw jël bakkanu sëñ bi keroog bi nga xamee ne yàlla dogal na sëriñ bi génn ci kër gu mag gi ànd ak Cheikh Sidiya dem sañ ci kër gu ndaw ga yàlla dogal na loola ba mu daataan am fekkoon na naar boobu daal di ñëw daal di ne ko dama bëgg a jébbalu sëriñ bi xamal ko ne ko nangu lees na la ko waaye fekk na sëñ bi it booba xam na pexem naar bi loola tax nag mu daal di koy wax bayit yi ila siwaaya durrika saytaani maa lahuma alaya mina sultaani allahu rabbi wa nabi mujtaba sala alayhi man adaahu wajtaba
xilli wa xibbi wa aba madarati wa raama min rabbil wara masalati mu tàmbali nag di ko jàng guddi ak bëccëg. booba sëriñ bi xamal na ko ne ko man de fépp fu ma mën a nekk yàlla laa fa nekkal ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te xamal nañ ne ma it fenn fu ma mën di nekk lenn lu may lor mënatuma faa fekk te li ma dese ci àddina it ci bëgg rek laa ko mën a def waaye dutuma ko def ci lenn loo xamee ne nii ab safaan la. naar bi kon sëñ bi tàmbali na koo jox bayit yooyu di ko jàng ngir mu bëgg a xam ne lim ko bëgg a fexeel moom xam na ko moo tax mu jox ko bayit yooyu. sëriñ bi boole ci it rek sóoratu yaasin ne ko dee ko jàngaale ndax sóoratu yaasin gis ngeen ne jamono boo xamee ne nii yaa ngi koy jàng lenn lu la mën a lor du la fekk fa nga nekk te sëñ bi bëgg na yëpp su ko waxee te mu tëddégg bis bu demee ba forcé ko bëgg koo def su ko defee rek sóoratu yaasin ba muy jàng man koo protéger ba dara du ko ci mën a lor te loolee gis ngeen ne ñëw na ca kanam waaye xam ngam xamoon li najji ba git loola da koo doon rek sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax sallallahu alayhi wa sallam gis ngeen ne ca màkkatal mukarram jamono ba nga xamee ne ab naar wala bi yéefar jëloon na pexe ne dama koy rey waaye gannaaw bi mu toog xalaat ne su ma demee te mënuma koo rey kat danañ ma far rey te bu ma reyee yor naa njaboot gu sew dañuy tumuraanke am ku ñëw signé ak moom ne ko loolu bu ci am dara lu la naqari jamono boo demee bu loola amutul it sa njaboot maa leen di jël en charge danaa leen yor lenn lépp lu war ci ñoom danaa leen yemaleeg sama njaboot. ba mu ñëwee ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nuyoog moom yonent bi wax ko lu la tax a jóg mu ne ko damay jébbalu yonent bi ne ko déedéet daan na ko ana lan nga signé woon nag kookee nga xam ne moom nga doon waxante lan ngeen doon waxante moo xam ne kon yonent bi xam na loola tax mu daal di tiit ba lim yoroon daal di wadd. Sëriñ Tuubaa it noonu la kon naa ji def waaye na yonent bi defoon kooku it moom la def kon lim naan lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu loola feeñati na foofee ca pexem noon boobu. bi nga xamee ne nag léegi sëriñ bi benn bis génn na ci kër gu mag gi wuti kër gu ndaw ga ba mu demee xayma ba mu nekkoon Amar Fall Ndate mi nga xam ne moo nekkoon ci biti la séen naaj yi futti ko ba def yaramu nen yor jee si daw wuti fi sëñ bi nekk. Amar Fall daal di yuuxu ki nga xam ne mooy Mouhamadou Lamine Mati ne ko gaawal a gaaw naajee ngi wuti sëñ bi te boo xefee dana ko lor. bi ñu ñëwee fekk nañ muy xàcc jeesi ji bari ko waaj a dóor sëñ bi waaye am benn buum gu lonk jeesi ji ci kaw jeesi ji mënta wàcc ñu daal di ko fay fekk daal di koy fodong daal di koy tër sëñ bi ne leen bàyyi leen ko bu leen ko rey. ba mu ko defee tamit fekkoon am na gan ñu ñëwoon démb ci sëñ bi ba waroon a wàññeeku ca saasa sëñ bi xamal leen ne leen da ngeen di fanaan ba suba ngeen door a dem. fanaan googee fekk na booba lii la gisoon loola tamit ba mu amee sëriñ bi daal di woolu ñooña ñu wooyi leen fañ leen dalaloon ñu ñëw sëñ bi ne leen naaj ji mii kat laa bëgg ngeen ànd ak moom ba foofee nga xam ne fa la nasaraan si nekk ngeen teg ko ci seeni loxo waaye sëñ bi it bëggul woon ñu jaxasoog ñi nga xam ne ñoo fekkee woon loolu bëggu leen a waxit ne leen lii la naroon ndax kon mënoon nañ koo sonal ci yoon wi wala ñu rey ko waaye ci yërmanda ja la yëkkati alal ju ëpp ja nga xam ne moom lañ ko diggoon jox ko yëkkati ay yére jox ko yëkkati loo xam ne si am na ko te la mu bëggoon amu ko mu daal di jël naa ji moomee jébal ko ñooñee daal di ànd ak moom yóbbu ko ba ca frontière ba nu demee foofee lañ ko bàyyi. Cheikhul Khadim nekk tintu moxvin te li doon sababu yóbbu gi waxoon nañ ko cee njëlbeen mooy tubaab yi dañoo woo Cheikh Sidiya Baba ne ko dañ la koy jox nga yóbbu ko daal di koy tiital nag ne ko su nanguwul lañ ko yóbbu Madagascar te gis nañ cofeel gi Cheikh Sidiya Baba amoon ci Cheikhul Khadim. Cheikh Sidiya Baba it daal di bind Cheikhul Khadim ab leetar woo ko xamal ko ne ko maa ngi nii Ndar di la wax ne namm naa la lool gëj laa gis bu ma sañoon nag nga ñëw fekk ma fii Ndar ndax dama laa namm ñu waxtaan. sabab bi nga xam ne moo tax ma di la woo it du lenn lu dul tubaab yi ñoo ñëw ci man ne ma dañ lay yóbbu Madagascar te foofa sori na Sénégal jaww ji baaxul te it ab jullit nekku fa léegi ñu wax ne nag ne naa la waxtaan ak yow soo nangoo
ñu jël ma jox ma la ma yóbbu la Mauritanie ndax sa mbokk laa te it jege na Sénégal te it gis naa ne foofa it ay jullite nga fa te it bu dul dara si it maa nga fa mon daal kon bu ma sañoon nga ñëw fii nu bokk ci waxtaan. Sëriñ Tuubaa daal di war aw fas daal di départ bi mu ñëwee ba tolloog kër Sëriñ Fallu Njaay Xewar foofee la yëge ne nag bu àggee du baax mu daal di wàññeeku. bi mu ñëwee tamit mu bind ab leetar jox ko Cheikh Sidiya xamal ko ne ko bi nga ma ko waxee de amoon nag cofeel ba bëgg a ñëw waaye nag bi ma ñëwee ba agsi barab sàngam ci laa yëge ne bu ma agsee du baax ndax coono tukki bi moo ma jàpp waaye loolu yi nga wax de am naa ci xel mu ma ci am muy loolu yi tubaab bi wax ne dañ maa bëgg a yóbbu Madagascar wala ñu jël ma jox ma la nga yóbbu ma Mauritanie menn xel rek laa ci am suñ ma mënee bàyyi ci réew mii ma nekk de moo ma gënal ndax fi laa juddoo fi laa xamee lépp fi laa jànge fi laa yaroo fi laa màgge su fekkee dëkk bii ma nekkee da leen neexul mën naa leen a booleeg Mbàkke Buso mii ak Cheikh Anta sama rakk ji ñu dem ba fa nga xam ne fa lañ bëgg ma dëkk fa ci dëkk yi ñu yilif ci Sénégal ñu defaral ma fa kër su ko defee ñu di ma wattu nam liñ nañ ko bëggee amma su fekkee yooyu nag nanguwuñ ko nag man yóbbu ma Madagascar ak bàyyi ma ci réew mi yóbbu ma Mauritanie laa yemale képp ndax man kat na leen wóor ne saa yoo xamee nekk ni nekk naa ci réew mi ni ma war a jaamoo yàlla duma ko man te dem ci Madagascar sax mooy sama féexu xol te booba tubaab yi it lañ nar mooy nañ ko wax Cheikh Sidiya su ko nangoo yóbbu moom dana bénéfice su nangoo génn réew mi it ñu bénéfice ndax ni ñuy bénéfice woo mooy kenn ko fi taxawalati dara duutu am ni Cheikh Sidiya di bénéfice it mooy nit ku ñuul dafa ñàkk fayda te gis nañ ne fu sëñ bo duñ fa mën a dem bu boobaa ñun suñ bénéfice la bu fekkee risque nañ ba dem fa ak gàllankoor yi ñu leen di tegit suñ fa demee gis nañ ne moom Cheikh Sidiya ab sëriñ la te nit ku ñuul dafa ñàkk fayda te buñ demee foofa danañ mën a daal di des ca Cheikh Sidiya su ko defee mu nangu taalibe mi lépp doxe ca tàbbi gi fekkoon na Cheikhul Khadim moom yàlla waxoon na ko ci bu yàgg xamal ko ne ko mën ngaa dem boo demee it doo toog Sénégal faaw nga dem gànnaar ndax am na ñu fa amee ay cër ñoo xam ne si yeyoowuñ ko soo demee ma teg la fay nattu nga dem jël ko ànd kook sa njaboot kon loolu moo doon sababu indi gi nga xam ne moom lañ koy indi kon gis ngeen fi mu jaar na fi nga xam ne mooy xumaag ñëw Sarsara gis nga Sarsara la fa xew fa la wirdu manquusul minallah bi wasiti rasulihi xewe fa la ko yonent bi dikkale mu jàkkaarloo ak moom jër jaxaran géntul tëddul nelawul gis ko bu wér foofee tamit gis nga ne naari gànnaar yi ko fa daan dikkal ñenn ñi dañuy daan ñëw daan ko laaj masala mu di leen ko leeral ñenn ñi dañ ko daan laaj alal mu di leen ko jox ñenn ñi dañ ko daan déngat si ndax jàpp ne lañ xam moo leen ko gën a xam ñenn ña ca desit di ñëw di ko laaj ci baatin mu di leen defal ci baatin loo xam ne fu dem ñoo fay raw ci seenu maas ñett yooyu yëpp gis ngeen ne am na fa gis ngeen nit ni mu demee woon ak Ahmadou Buddin boobu nga xam ne ci lañ génne gis nga ba mu faatoo it nam taxawee cee loola ba lettre ba mu bindoon jox ko mag ña gannaaw julli géey ne leen gaaw leen dem fanaani jaraar yi balaa ba tëta na ngeen àgg ndax Jibril tàggee na ma kii nga xam ne mooy Ahmadou Buddin xene moo ko abaloon Mawaahiba Ladunil Xasalaani boobu yi nga xam ne moo ko doon mën a jàkkaarloog yonent bi ci téere xam-xam yi nga xam ne maqaama la moo xam ne si genn góor yàlla mosu ci àgg ak ya fa xew lu baree bari ci naar yi ni mu leen daan xettale ak Cheikh Sidiya ma nga xam ne jàppoon na ne mooy sëriñub sëñ bi wala ñam àndaloon jàppoon na ne mooy sëriñub sëñ bi te ba mu bëggee gàddaay ngir am ñax ba sëñ bi xamal ko ne ko gis naa ne bu doon sama sagoo moom dooma fi bàyyi waaye man sama mbir daa nekkul ci am ñax mu naat dafa nekkul ci leneen gis nga xew-xew ya ca am yépp loolu lépp Sëriñ Tuubaa jànkonte na ak moom ak dem gi mu demoon jaraar yi gis nga teen boobee gëj a am ndox na mu fexee ba mu am ndox ak la mu wax ci Ahmadou Buddin ak déplacement yi ak xettali gam leen fa xettali ba nii mu dikka Tintu Moxsin kon xam naa ne dañuy taxawandi foofu ñëw ci waxtaanu fukkeel bi ak juróom-ñaar ci ni sëriñ bi jógee foofa delluwaat xumaag su ko defee ñu ànd ci ñu bokk ko déglu waajale ko màggal gi insha allah in nuridu illa al islaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh